salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 dañ koy doore ak mbirum transfert Rodrigo de Paul nekk joueur Atlético de Madrid waa Inter Miami dañu ko bëgg signé comme argentin la jamono bi ay mbokkam ñu ngi foofu ndax seen coach ba sax mooy kii di Mascherano voilà moom ab argentin la naka noonu lii na Andrés Messi moo ngi foofu ay mbokkam daala nga fa voilà ñii di waa Inter Miami nag li ñu bëgg mooy même bu Coupe du monde des clubs bi passé itam ñoom dañuy kon ne di nekk ci kaw maanaam bëgguñu wàccaat ni ñu def ba tey jii ñu liggéey ba yegg si ci li nga xam ne mooy mondial des clubs bi dañu bëgg a continuer liggéey boobu ngir club bi gën a avancé donte na soriwuñ ci compétition bi xëy na bëgg nañ ci ñëwaat wala bokk buñ ñëwee balaa ñu ciy ñëwaat fekk équipe bi gën a taxaw ba ñu sax war a mën a xëccoo li nga xam ne mooy compétition bi dal di koy gagné ci kaw loolu bëgg nañu renforcer seen équipe kii di Rodrigo de Paul bi nekk ci Atlético de Madrid moom la ñu bëgg a signé ba nu sukkandekoo taskatu xibaar yi te Rodrigo de Paul ci boppam moom pare na ngir waxtaan ak ñooñu maanaam ubbeeku na ngir amal li nga xam ne mooy transfert bi ki nga xam ne nag mooy coach sub AC Milan bu bees bi ñu koy wax Massimiliano Allegri dal dinay confirmer ne mbirum Mike Maignan bi nga xam ne dañ ko doon link ak Chelsea Football Club mu ne loola moom maanaam deal bi is completely off maanaam amatul lenn loo xam ne rek des na ca amatul waxtaan amatul dara voilà kon loolu moom moo ko daal di confirmer dina daal am na mbégte bu baax bi nga xamee ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Mike Maignan décidé na ngir toog des foofu la ci AC Milan mooy loolu moom am na ci mbégte bu baax jamono bi ba bokk ci capitaine yi foofu la ci AC Milan te nag bokk na ci gardien yi gën a xarañ ci àdduna wërngal képp moo tax daal ak desam foofule moom am na ci mbégte bu baax moom kooku ñuy wax Massimiliano Allegri bi tàggat équipe boobu di AC Milan moom kooku di Allegri ba tey dal dinay confirmer ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Luka Modric ñu ngi koy xaar ci AC Milan bu coupe du monde des clubs bi passé Modric nag mën nañu jàpp ne mu ngi ci semaine am bu mujj ak ñi di waa Real Madrid ndax compétition bi li ci des moom bareetul matagul semaine sax voilà jamono bi kooku di Allegri ne na ñu ngi xaar ñoom waa AC Milan ki nga xam ne mooy Luka Modric kon loolu dafay gën a firndeel rek ci ne voilà Modric kon ca AC Milan googu lay dem voilà loolu nekk mbir moo xam ne kon gars yi leer na coach bi nga xam ne mooy tàggat équipe boobu moo ci dal di addu léegi nag ñu gis ne ñoom am nañu départ ndax ki nga xam ne mooy Théo Hernandez jógee na foofu moom nag nekkoon joueur AC Milan bi nga xam ne xarañ la woon voilà nekkoon capitaine jamono bii dem na fale ca Al Hilal bu Kalidou Koulibaly ñu ngi renforcer ñoom tam li nga xam ne mooy Simone Inzaghi moo leen jiite ci jamono bi demoon na ba ci quart de finale li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bi waaye nag jamono bi dañoo mujjee toog nag ñu ngi renforcer seen équipe ngir waajal saison bi Théo Hernandez nekk joueur AC Milan kon dem na foofule wala boog dina dem foofule ndax déggoo moom am na ñaar fukki million ak juróom la ñii di waa AC Milan war a jot ci transfert boobule voilà mu nekk mbir moo xam ne gars yi sotti na. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fii mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga teg ko ndax li fii mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi pomade bii day pomade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll. beneen transfert moo aju ci foofu la ci Serie A bu Italie muy kii ñu wax Noah Lang nekk hollandais dafay dem foofu la nga xam ne mooy ca Napoli transfert ba sotti na mu joueur PSV Eindhoven la nekk ko am xarañte nag voilà moom gone gi football rek lay def ñii di waa Napoli ñoo ci mujjee teg loxo ñoom ñi nga xam ne voilà ñoo nekk champion Italie Antonio Conte bëggul teggi tànkam dafa bëgg renforcer ngir déwén mu gën a mën a defaat saison bu gën a baax ñoom waa Napoli kon ki nga xam ne moom la ñu wax Noah Lang bile nekk ab excentré ku am xarañte kon dina dem foofu la ca Napoli voilà ñaar fukki million ak juróom-ñett ne nañu moo aju ci li nga xam ne mooy transfert boobule salaire am nag ñu ngi koy xeemati lu jege ñetti millions ci at mu nekk voilà ñetti millions yi nag yées na tuuti 2,8 millions d'euros ne nañu loolu moo aju ci li nga xam ne mooy ab salaire am ci at mu nekk li nga xam ne nag moo aju ci visite médicale bi jamono bi programme nañ ko ci bés yu néew dina amal li nga xam ne mooy visite médicale am dal di xaatim ab contrat am Barcelone moom tey ji lañ gën a taxaw ci mbirum ki nga xam ne mooy Luis Diaz bàyyeeguñu de Luis Diaz bu Liverpool Barcelone ñu ngi ci kawam ba tey jii te nag gëm nañu ne fi mu ne moo nekk seen benn target maanaam daal joueur yi ñuy topp yëpp ki nga xam ne moo leen ci gën a ñor mooy kii ñuy wax Luis Diaz bi bëgg nañu ko doonte ne Liverpool mu ngi jëfeel te Barça nag def nañu li nga xam ne mooy approche bu njëkk maanaam daal def nañu li nga xam ne mooy ay proposal yi wane ne ñoom bëgg nañu ki nga xam ne moom la ñuy wax Luis Diaz wala nekk foofu la ci Liverpool bi ñu ko defee nag Liverpool dafa rejeté woon li nga xam ne mooy
mooy lii di offre bu njëkk bi waaye Barça bëgguñu bàyyi dañu bëgg a continuer ndax kat li nga xam ne mooy mbir mi dalee naa ñor lool te bëgg nañu gone gi donte ne xam nañ ne mbir mi du yomb ndax it dafa am yeneen i club yoo xam ne dañ cee dugg bu ci mel ne Bayern Munich Bayern moom mel na ni ñoom ak Barcelone dañoo bokk bëgg ren ndax ñoo doon xëccoo kii di Nico Williams taf leen neen moom Barça la bëgg a dem gis ngeen fa mbir ma mujjeewul dem sax fenn ñu gis ne fi mu ne itam ñu ngi xëccoo kii di Luis Diaz ndax Bayern na ñoom bu fekkente woon ne soxla woon nañu ab excentrique itam tey ji lañ ko gën a soxla ndax kat jamono boobu ñuy topp kooku ñuy wax sax Nico Williams fekkoon nañu am seen gone googu nga xam ne voilà ñu ngi koy wax Jamal Musiala te Musiala moom xam ngeen ne moom bokkatul ci saison bi moom dafa blessure bu doy waar moo tax ñi di waa Bayern na gën nañu am soxla ci marché bi rawatina joueur yi nga xamante ni voilà mooy attaquant yi nu mel moo tax it ñu ngi dégg maam xëccoo ak Barcelone kooku Luis Diaz waaye itam Barça moom yemul ci Luis Diaz rek même ki nga xam ne moom la ñuy wax Marcos Rashford bi nga xam ne moom yéenee moom mooy dem Barça Rashford moo bëgg a dem Barcelone donte ne xam ne fi ni bokkatul ci programme Manchester United ak coach bii nga xam ne moom la ñuy wax Amorim kon Barça mel ne ni ñaari mbir yooyu fi mu ne nii ci la ñu teg seen bët kon daal fi mën nañu jàpp ne ci Angleterre la ñuy lijjantee seen i mbir diggante Liverpool ak Manchester muy Luis Diaz boobu ñu leen wax ak kii di Marcos Rashford. Lionel Andrés Messi moom Al Ahly bu Edouard Mendy ñoo ko dal di bëgg Al Ahly ñoom ñoo bëgg kii di Lionel Messi ngir renforcer ñoom it seen ab équipe ndax Messi dana dem Arabie Saoudite moom xam naa ne voilà nekk na mbir moo xam ne dina ñor naari bu baax a baax ñu am Cristiano Ronaldo ak Messi ci benn championnat ak sax Karim Benzema voilà mel na ni daal ñoom boromi tur yi surtout ñi nga xamante ni ay star lañu woon yu mag ci Europe ñoom la ñu bëgg dajale foofule jamono bi nag Al Ahly ñoo bëgg Lionel Andrés Messi te nag ñu ngi koy gàpp décembre bi nga xam ne ci la contrat ak Inter Miami war a jeex donte ne waa Inter Miami sax ñu ngi espérer ngir Lionel Messi daal di yokk ab contrat waaye Al Ahly ñu ngi liggéey ci teg ci loxo ngir décembre bu jotee ñu war ko mën a signé moom kooku di Lionel Messi comme ni leen ko waxee war a dem foofu la ca Arabie Saoudite mbir moom dinañu ko topp mu noonu gars yi loolu fi gënoon fees wala di topp Sen Sport 221